أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñëwaat beneen yoon ci fàttalente tey nag ñu indi suñu àdduna bi nga xam ne moom la ñu nekk mu xeebu lool ñàkk solo lool doyadi lool te ñun ñu jël ko jox ko benn dayo bi jël àdduna jox ko benn importance bi te du dara moom àdduna bi yàlla da ko yàgg ŋàññi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ŋàññi ko ñun ñëpp yonent yi jiitu woon timit ku ñëw rek wax ne àdduna mi du dara du kër jaaruwaay la moo tax suñu góor gu baax Cheikhul Xaaji Malik doon wax naan man daal yéem na ma ki nga xam ne dafay tabax ci ab pont ñëw foo xam ne dangaa romb rek war a jéggi jàll nga ñëw ne man fii dama fiy tabax soo ko jàll Cheikhul Xaaji Malik ne man day foofa kooko day yéem na ma ñëw ñu jéggi loola jàll yow ngay ñëw di tabax loola nag mooy li alquran waxoon ne bal tuusiruuna alxayaata dunya di def dara loo xam ne dafay loo xam ne àdduna rek moo tax loolu daal lay tere waxu la nag bu fi tabax kër bu fi tabax néeg déedéet la mu lay wax rek mooy def dara loo xam ne la ngay def àdduna rek moo ko tax a jóg loolu la borom bi subhanahu wa taala bañ moo tax mu ne alquran wax ni bal tuusiruuna alxayaata dunya wal axiratu xayru wa baqa inna hada la fi suxufi lula suxufi ibrahima wa musa borom bi nee na gaa ñi day ñi nga xam ne dañoo réer dëgg dañuy jël ñoom àdduna bi la ñuy jël jiital ko te xamuñu ne nag alaxira moo gën loolu ma leen wax sax moom la Moussa waxoon ay gaayam moom la Ibrahima tamit waxoon ay gaayam Ibrahima bi mu fi ñëwee ñëwoon na pour wax ay gaayam ne leen àdduna bi alaxira ko gën Moussa tamit bi mu ñëwee wax na ay gaayam ne leen àdduna bi alaxira ko gën yeneen yi tamit noonu ñëpp wax nañ ne àdduna bi du dara alaxira moo ko gën kon àdduna amul solo alaxira moo am solo kenn ku nekk war nay góorgóorlu xam ne àdduna bi jaaruwaay la bu ñuy jaar jàll da ngay gis koo xam ne ki ñi fi gën a gudd fan ci suñu jamono daanaka ñi fi gën a gudd fan téeméeri at la ñuy am te ay benn la ñuy doon ñenn ña ca des ay 80 la ñuy am ay benn la ñuy doon ñenn ña ca des ay 60 la ñuy am ay benn la ñuy doon kon nag bu ñu génnee àdduna ñoom ñooñu nit ki day da ngay yaakaar ne gudd na fan lool mu génn àdduna ci téeméeri at dem biir suuf def fa junni at maam Adama alayhi salaam maa ngi leen di laaj ñaata at la def ci kaw suuf doomam ya maa ngi leen di laaj ñaata at lañ def ci kaw suuf ña ca toppoon maa ngi leen di laaj ñaata at lañ def ci kaw suuf yeneen yi ak seeni xeet ñoom Noox ñoom Huud ñoom Samuda ñoom Daawud Ibrahim Moussa Isa ñooñu ñëpp ba ci yeneen yi nga xam ne tudduma leen ak seenu xeet wa nga xam ne ñoom lañ fekkenteelan maa ngi leen di laaj ñaata at lañ def ci kaw suuf boo demee ba xam ñaata at lañ def ci kaw suuf na nga xam ne ñooñu seen at yooyu ñu def ci biir suuf yëpp la ñu fay dundee mooy la ñu liggéeyoon ci kaw suuf kenn ku nekk boo duggee ci biir suuf la nga fay jëfandikoo mooy li nga liggéeyoon bi nga nekkee fii ci kaw suuf li ngay liggéey fii ci kaw suuf mooy nekk pour boo duggee ci biir suuf te la ngay def ci biir suuf moo gën a bëri li ngay def ci kaw àdduna bi kon àdduna bi du dara jaarwaay la boo xam lépp lu mu la may daf koy nangu bu la mayee taar dina ko nangu bu la mayee alal dina ko nangu bu la mayee kàttan dina ko nangu bu la mayee wér dina ko nangu àdduna dara am saxul lu mu la jox rek daf koy nangu kon àdduna bi amul solo lu ñàkk solo la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na boo juumee dëgg mooy nga ci bëgg àdduna njuumte yi bi ci jiitu mooy bëgg àdduna kon lu jar a bàyyi xel la lu jar a moytandiku la bëgg àdduna nag ñun du ñu ko jàppee ku sol lu rafet nga ne dafa bëgg àdduna déedéet qul man harrama zinata llahi allati akhraja li ibadi wa tayyibat min rizqi ngay jël lu rafet yàlla sax dafa rafet bëgg lu rafet tamit pour jullit ñi la ku gis yére bu rafet solal ku gis dàll bu rafet solal waaye nag àdduna moo daal bëgg ko moom dafay fekk rek mu yàqal la sa alaxira ba nga xam ne taloo sa alaxira ndax borom bi dafa wax feneen ci alquran ni wabtaghi fi ma ataaka allahu daar al axira wala tansa nasibaka min ad-dunya li nga xam ne moom la borom bi dencal ëllëg ca alaxira fexeel ba sàkk ko ba jot lépp waaye nag sa cër fii ci àdduna moom bul ko fàtte nag del góorgóorlu di jéem a sol lu baax di jéem a wax lu baax di jéem a def tamit lu baax yooyu dee ca góorgóorlu am na xadis boo xam ne dañ ko solo jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mas a romb benn gàtt boo xam ne benn medd la benn xar mu dee wala nag wu dee wala benn xar mu dee wala bëy wu dee yu mel ni yooyu benn gàtt daal boo xam ne dafa dee am medd la mu ne leen est-ce que gis ngeen gàtt bi ni mu doyadee ci seeni borom ba nga xam ne est-ce que gis ngeen gàtt bi ni mu doyadee ci seen borom ñu ne ko waaw doyade boobu moo tax
seeni borom indi ko sànni ko fii ndax ba muy am solo sànni wuñ ko woon ñu ngi ko dencoon garde ko di bañ ko sàcc bañ ko laal waaye nag fi mu toll nii dafa ñàkk solo soxlaatuñ ko moo tax ñu indi ko fi di ko sànni mu ne leen maa ngi leen di waatal ci yàlla ki nga xam ne moo yor sama bakkan maa ngi koy waat ci moom mooy maa ngi leen di waatal ci sama borom ni àdduna ci boppam na ngeen xam ne moo gën a doyari gàtt bii nga xam ne médd na ba ñu sànni si ko fii kon àdduna jërul test si jërul tuñ jërul dugg ci lu jaaduwul jërul dugg ci loo xam ne daf lay indil ak réccu ndax àdduna saxul waaye àdduna tamit du dara mu waxaat moom sallallahu alayhi wa sallam daal di ni bu fekkoonte ne àdduna dañ koy tolloole dañ koy posé moo wax leen ni mu toll ñu ne ko ni muy toll mu ne mi ngi mel ni laafu yoo ni mu toll nee na noonu la àdduna bi toll kon àdduna lu ñàkk solo la lu doyedee la loo xam ne amul benn importance ba nit war koo jox importance ba mu tax laa fàtte sa alaxira ndax alaxira dund goo xam ne guy sax la continuer la gudul jeex la te àdduna bi du ko fi dégg rek at sàngam la judd at sàngam la fi jógee kon jaar jàll la amul sens beneen bi xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxaat daal di ne àdduna dañu ko rëbb lépp loo xam ne lu nekk ci àdduna la lu dul la nga xam ne moo nekk ci àdduna ñu fay tudd borom bi subhanahu wa taala mooy jàkka yeeg daara yeeg yu mel ni yooyu waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na tamit na ngeen xam ne gaaf yi daal bu ñu amee njiit la leen jiite mooy bëgg àdduna bëgg alal ak bëgg àdduna ak topp jigéen ñi yooyu ku nekk war na cee bàyyi xel kon bu ko defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ci beneen xadis ne topp jigéen moom réccu rek jigéen kenn du ko topp boo ko toppee réccu rek ci la lay yóbbu loolu tamit wax la joo xam ne ju yaatu la xam naa du xaj fii ñu tege ne foofu suñu baaraam wax ñu bàyyi xel bu baax suñu àdduna bi nga xam ne moom la ñu nekk bu mu ñu tax a fàtte suñu àllaaxira bële nga xam ne fa la ñuy jëm fa la ñuy mujj dem aljanna wala ñu dem safara yàlla nañu yàlla boole ci ñuy dem aljanna te musal ñu ci ñuy dem safara ja'alana allahu min alladina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh